بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون عن النبأ العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن اقتفى بآثاره إلى يوم الدين. soppey mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ko jaarale fii ci chaîne YouTube bii di Promo Média. seen soppe di leen ko amal ci jotaayu laaye biir fa tabarakallahu. tey ñu bëgg dikk ci benn laaya boo xam ne subhanahu wa ta'ala sunu boroom mu ngi ko wax ci suratul qalam, di ci leeral dara ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. laaya boobu siiw na ci nopp yi, waaye dañu bëgg dikkaat ci maana bi ngir ñu mën cee jëriñ. lan la ko sunu boroom wax? daf ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, wa innaka la ala xuluqin azim. yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali wax ji, feddali wax ji ci xarfu tawkiid muy inna. ne ko wa innaka, yow de xamal ne sa dëgg-dëgg xamal ne laa ba pare indi laamul qasam muy laala. laam bi muy yàlla mu ngi wax ne waaye maa ngi giñ ci sama jëmm ne ala xuluqin azim, la ala xuluqin azim. maanaam mboolee mu jukko yu tedd yi, mboolee mu jukko yu kawe yi yaa ko tiim. xam nga dañuy wax, dañ koy déggee ne ñu ne yow jikko yëpp yaa yore jikko ya gën a kawe, waaye ala al isti'la lay firi, xarfu jar la, waaye li dalalati ala isti'laa'i ci kawe lay tegtal. boobu yàllaa ngi bëgg xamal yonent bi nit ñi ne xam leen ni makaarimul axlaaq di jikko yu tedd yëpp sang bi ba mu ca yor moo féete kaw yëpp. bi ko ulama u tafsir yi di firi mooy ñiy saytu xam-xam woowa di alquranul karim, dañu ne la ala xuluqin azim ay la ala diinin azim. ñenn ci borom xam-xam nee nañu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yu tedd yëpp yaa ko féete kaw. jikko nag li ci yàlla nam moom diine la, moo tax ñu ne ad diinu kulluha xuluq, ad diin kulluhu xuluq. diine léppam jikko la. fa man zaada alayka fi lxuluqi faqad zaada alayya fi ddin, fa kullu man zaada fi ddin fa kullu man zaada xuluqan qad zaada diinan wa tawxida. képp ku dolleeku ci diine ci jikko rek dolleeku na ci diine. loo dolleeku, loo bëgg dolleeku ci diine rek dolleeku ko ci jikko. kon jikko loo ciy xamee, diine du ay waxi kese, diine du ay déplacement wi kese, du ay sëggi kese ak siggi cala de, waaye la koy màndargay mooy jikko yu rafet yang cey jële. ba ci julli mbaaxam ci lan la feeñ? inna salata tanha anil faxshai wal munkar. maanaa julli mbaaxam balaa muy feeñ ci yow day fekk mu man laa tere yenn ñaawteef yi. mais fekk yaa ngi julli te terewul yaa ngi def ñaawteef ba léegi, kon xoolal est-ce que julli yooyu impact bàyyi na impact ci yow wala déet. mbokk yi, ci gàttal nañu rafetaatal suñu jikko. ku bëgg xam nan la yàlla mel ci yow, xoolal nan nga mel ci jaam yi. ndax jikko da nga koy tàmbalee ci sa bopp, tàmbalee ko ci ni ngay dëkkee ak ni ngay nekkee sa mbooleemu jaam, sa moroomu jaam yi, di leen jéggal, di leen baal, di leen suturaal. ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy xamal ci hadisul qudsi yu wér, yàlla di wax ne man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. képp ku bëgg yàlla suturaal la adduna ak alaxira da ngay suturaal say mbokku jullit. waaye ku dul suturaal say mbokku jullit, ku dul suturaal sax nit yow yàlla du la suturaal. ndax alxalqu kulluhum iyaalullah, jaami yàlla yi ñooy njabootu yàlla yi,
ku bëgg xam nan nga mel ci sa boroom da ngay xam nan nga mel ci sa ci jaamam yi te yaa ngi koy tàmbale ci sa jikko bu sell ci defaraat sa toogin defaraat sa melokaan wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib mbokk yi ñu bañ a fàtte aimer partager ba beneen yoon wa salaamullahi alaykum bismillahi rrahmani rrahim عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا